amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm lu jaaxal ñu bëri ci Sénégal yi mu di rek kàddu yi nga xam ne Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni daan koy yëkkati di ko jëme ci ki nga xam ne rek moo di président Sall ci situation bi nga xam ne rek réew mi ci la nekk moom Serigne Modou Kara Mbacké nag yëkkati ay kàddu nag di wax ne rek li nga xam ne rek moo xew ci réew mi di Sénégal mu di rek jàpp yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp yenn ci askanu Sénégal moom nag yëgu ko benn yoon moom Serigne Modou Kara Mbacké nag di wax ne ki nga xam ne rek moo di Macky Sall nag na teg ab tànkam parce que nag ni muy doxalee réew mi nag jaaduwul benn yoon di wax ne sax li muy doxalee nag su ko bàyyiwul rek mënul bokk ci ay élection di ko gagné parce que nag lii rafetul benn yoon moom Serigne Modou Kara Mbacké nag di wax ne rek li nga xam ne rek moo xew ci réew mi di Sénégal da koo yéex a yëg moo tax rek mu yéex ca addu moom Serigne Modou Kara Mbacké nag di wax nekk kaddu yi nga xam ne da koo wax nag nekk na kaddu yoo xam ne rek da koo wax ngir dëgg nag waaye rek waxu ko ngir bëgg dara ca Macky Sall waxu ko rek ngir bëgg dara waaye nag da ko wax rek ngir ak dëgg goo xam ne rek dafa nekk ci moom Serigne Modou Kara Mbacké mu di rek jàpp yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp yenn ci askanu Sénégal moom nag ma ngi koy ñaawloo ko naqarlu moom Serigne Modou Kara Mbacké mi nga xam ne rek ñëpp xamee nañ ko ki nga xam ne rek moo di président Sall ci ànd gi nga xam ne rek daan na koy ànd ak moom Serigne Modou Kara Mbacké nag ñu bëri nag jàpp ne sax lii ay montage la waaye nag nekkul kaddu ko Serigne Modou Kara Mbacké waaye nag kaddu yooyee nag daan nay bett ñu bëri ci askanu Sénégal.